S'il vous plaît, donnez cette place.
ñu def désordre ñu organiser on va organiser les choses bien gars yi ndànk ñu démarrer manifestation bi gars yi ñu nekk ci traité yi nañ génn ci kanam gars yi xaar leen ñu defar affaire bi dellu leen ku nekk na dellu place am gars yi seen arme si Sonko!